الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حرف الطاء بنت بوبول كي برم تيري برحمه الله مد بيمكن رجانغل القسط والقسط مدك جي مجزوء الرجزم بني لا طرحني بالقسط ولم يزن بالقسط فيه عرق القسط والعنبر المطيب نينا طرحني ندنما يعني غلبني بالمغالبة يعني طرحني بالمطارحة موي نوت نما ci notante gun amoon waaye lumma note bil qasti ci la nga xam ne mooy ak jeng ak mbewte waaw jeng ci kawam ëpp ko doole not ko nee na walam yazid bil qisti waaye nag nëttewut la nga xam ni mooy ak maandu qist mooy maandu kon lim bëgg a wax foofu su nattoon ci maandu moom mooy am dëgg nee na fii irqul qusti nee na ca gémmiñam irqul qusti bantub la nga xamante si ni mooy wala gàncaxu qustu irq dañuy wax aslu kulli shay lu ne rek cosaanam irq lañ ko waaye irq am na gàncax goo xam ni gu ñuy wax irqul suus mooy bantub suus gàncax googu irq la waaye qustu tamit bant la gàncax la gundaa jële hindi di ci defar la nga xam ne mooy cuuraay waaw wala di ci defari garab loolu kon xus la irqul qust koy mooy bantub la nga xamante si ni mooy qust boobu daa jële hindi wala ambar gàncax la moom it goo xamante si ni amut benn meññant bu ci jóge ñu koy lekk amut it xet waaye suñ ko defee ci taal ko ba mu génne cuuraay lay am xeet gu neex moo tax mu ne la wala ambaril mu toyya bi ak gàncax gu ambar goo xam ni gu teey la kon foofu danga xam ni qist li muy tekki mooy ak jeng danga xam tamit qist li muy tekki mooy maandu waaye danga xam ni qist li muy tekki mooy gàncax bu googu ñu jële hind di ci defar cuuraay ki garab mu dikki ni ne rek fa amal qastu bu ñu maska ak tàlli kaw qaaf gi di fatxa li muy tekki mooy al jawr moo taxoon waykat ba doon way bayitam boobu nga xamante si ni man ko way ci baxru waafir lum wax wa ma fi xukmina qastun wa xayfu wala fi qawlina hajrun wa maynu nee na wa ma fi xukmina négut ci sunub atte la nga xamante si ni mooy qastun ak jeng waaw qast néwu ci qast mi ngi jóge ci nag qasato waaw qasato qastun qusuutan yooyu répp mooy jaarawa adala anil xaq mooy jeng na wuteeg dëgg waaw kooku qast ci li jóge kon qast masdar la ci qasato nee na nag moom sunub atte ñun jeng amu ci wa xayf tamit nekku ci mooy ak tooñ wala fi qawlina nee na suñuy wax tamit hajr nekku ci waaw waxi mboosóor hujru wala hajr um ci nam mu waxi mboosóor wa may na ay waxi fenit newu ci wax loo xam ne du dëgg mooy may na mu yoon mooy jamu ba foofu waaye liñ ci soxla mooy qast gi nga xam ne masdar la ci qasato jàpp ko bu baax te mooy ak jeng wal qist bu ne la qist maska tàlli kaw qaaf gi mooy kasr al adl li muy tekki nag moom mooy maandu qist waaw dikk na ci alquran lu bari moom qist moom nag masdar la ci aqsato be masdar la woon ci qasato bi masdar la ci aqsato gis nga moom qist dikk na ci alquran lu bari fu ko yàlla indee ci quran bari na lool waaw dalikum aqsatu gis nga aqsa mu aqsatu kooku moom mooy fi'al ja qist wa aqimul wazna bil qisti
yàlla nee na wa yaqtuluuna alladina ya'muruuna bil qisti ñuy rey ña nga xamante si nii ñooy digle ak maandu in xiftum alla tuqsitu yooyu yëpp yàlla indi na ko ci alquran wa in xakamta faxkum baynahum bil qisti inna allah yuhibbul muqsitin gis nga muqsitin mooy ñi way maandu ji qul amara rabbi bil qisti loolu boo xalaatee sa xel rek mën na la ci indil ci alquran yu bëree bëri qistaas moom nag qistaas mooy ab misaan mooy li nga xam ne ab balance qistaas la lay tekki waaye kon nga jàpp ni qist moom li muy tekki mooy ak maandu moo tax waaja way ca baxrul xafiif ni malikun muqsitun wa akmalu ma yamshi wa man duna ma ladayhi tanaa'u nee na malikun buur boo xam ne muqsitun gis nga muqsit mooy ku maandu bu ne muqsitiin mooy ñu maandu inna allah yuhibbul muqsitiin yàlla ñu ci yàlla boole mu ni buur bu maandu wa akmalu ma yamshi gën a mat ci kuy dox waaw ñeel na ko lu ko ñeel athanaa ak tagg wa man ak ña nga xam ni duuna ma ladayhi tolun ni moom ñoo ñëpp ñeel na leen ak tagg foofu kon li nga fiy jàpp mooy muqsit yooyu yëpp ay xaruwaay la ay tasarrufaat la ci qist googu nga xamante si ni moom may masdar ci aq sato boo duggee ci alquran wala nga xalaat sa xel rek danga ci daj yu bari beneen ba tegtal bim la ci indil te waaja way ko ci baxru tawil dani la wa amma al qistu illa diinana xiina xakamna wala xayra fi man la yara dahra muqsita nee na wa amma al qistu ak maandu néwut illa diinana ci lu dul sun diine xiina xakamna ba ñu nekkee di atte waaw ci diine islam de ba mu nekkee di atte xaw ma loolu la ci nam xaw bu yee loolu la ci nam loolay dëgg bu dul loolu nag moom day wax rek waaw diine l'islam moom ba muy atte foofa dongu nga gisoon la nga xamante si nii mooy ak maandu wala xayra fii man laa yara yiw tamit nekku ci koo xamante si nii doo ko gis ci jamono mukk sitan muy ku maandu kooku yiw newut ci moom ñëw na indil la waxi subhanahu wa taala jam wax ca rahman mu ni wa aqimul wazna bil qist ay bil adl mooy taxawal leen peese yi ci ak lan ak maanu wala tuxsirul misaan te nag bu leen manqué la nga xam ni mooy peese kon boo ñëwee kon ci xustu mi nga xam ni dañoo damma qaaf gi mask lonko fa huwa alladi yatabaxaru bi lépp loo xamante si nii moom ab bant la woon boo xam ni dañ koy jële hind dacalan di ca cuuraayoo ak di ci defari garabit ma ngay nettali ci baxru tawil indil la ci firnde ci waxam jooju mun a wax xustu bant bu ñu cuuraay loola mu ni la atajalu safwaana ka xaalidin zil ala wa ma yastawi al miskul maruuxu nee na wal xustu nee na atajalu safwaana ndax da ngay def safwaan ka xaalidin mu mel ni xaalid ma nga xam ni zil ala mooy borom kawe te yow nga xam ni xel wa ma yastawi du yamoo du tolloo al misku al maruux misku gu sell maruux mooy al machid gu sell mënta yamoo wal xustu ak bantub cuuraay boobu nga xam ne dañ ciy cuuraay donc moom misk nag mënuñoo yam waaw misk moom leneen la waaw kon li ngay jàpp ci way wi yëpp liñ fi doon wax lépp mooy alqast li muy tekki mooy jëng bu nee la qist li muy tekki mooy ak maandu waaye qast mi ngi jóge ci qasato di masdaram waaye bu nee la qist mi nga xam ne mooy tekki ak maandu moom mi ngi jóge ci aqsato waaye bu nee la xustu li muy tekki bant la boo xam ni dañ koy def ci taal te làkk ko di ci cuuraayoo